délégué quartier Walo. Bismillah min shaitan rajim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ma ngi nuyu mbollem ko fi tew di sante yalla bu baax nak doli ci liñu ko santone niyo bi nak ñing koy tambalé ci borom place bi muy Mati Diouf ñoo ngi lay nuyu di nuyu Baya Sambu di mbollem sen personnel di wax ne contane nañ ci yeen lool nak ñu joggé fofu ñi tek ci ñi leen di séré muy commencé Wali Sambu mi Moussa Bey ci ndaw ma Mamadou Dieng ndaw ñoo ngi lay di nuyu di leen siaré di leen jaajeufal ci liggéey bi man dama japp ne liggéey bi yépp ku fi liggéey man nga liggéeyal ndax man lañ tek ci kanam koñ bi kon nak lepp lu fi bax rek contane na ci lu fi bon itam nak gënaluma day fekk lu yalla dogal rek way nak li nak mom dañu gëna yok contane ndax hôpital moy aduna moy alakhira itam moy lepp yalla may nañu hôpital may nañu ñu bax ñuko séré xam nga man hôpital ñuko séré duñ am solo bu boba day anaku ko amul lay doon rek mok yaaka juñdul julé ñoyam té loolu yalla defal nañu ko mbolem ñi nga xamné amna ci place di fi liggéey contane nañ ci ñom amu ci kenn ko xamné xébar nañ liggéey def kon nak ñi santé ko yalla assalamu alaykum mbolo mi cheikh ma nglay sante bu baax di la gëreum di refal su taxawa ci geng neew di sante délégué de quartier bi nga xam mo bi waxtaan bi di nuyu président comité de santé muy Wali Sambu di nuyu staff technique bepp muy Mamadou Dieng ndaw ak Moussa Bey ak Adama Gueye wala mom dafa am ngant di nuyu aussi Badiane Gokh bi Maguette Sakho di nuyu Mati ak ñim andal ñep di rafetlu taxawa bi sante kep ko xam déplacé wu nga ñew ci li nga xamni mouvement liguel sa askan bi awacham sos ci deng neew ta nek Amérique daglé lo hôpital Walo bi c'est vrai que di tollu fukk fana juroom lañ ko yégal niveau dal hôpital Walo fam sal bo xamne dafa am ay jafé jafé ci ay lal bam ko yégué la xamni lolu toyna war mu jox ñu ndigal né lepp lu nga mëna def na ngeen dox wax ba lolu lal yoy ngeen ut ko yobbu ko hôpital Walo bi la li maté ñu xat ko niko ventilateur dina fa bax parce que sal day tang mal bu ñew day ndal ventilateur bu paré dal nako do reftul mu yok ci ben ventilateur bu mag mo nek ni ñu ko ci bolé wa mu xépp ko lol nak mouvement bi nga créé mois de juillet passé yagul amna activité yo xam meun nañu ko ci yeneen domaine yo xam dañu bu len ko wax bi dal mo ci fessagum am yo xam def na ko bari yo xam fessul te inshallah muñ ci dëkk bi fepp fo xam ni gis na ni loxom war na fa dem rek dana fa dem inshallah té rek tax wa gi sant ñepp di gërëm ñepp képp ku ñew sant naal bax gërëm naala parce jot amul jamono amna melo xat xadi bari na ñepp dag lepp ñew kon wulun ñu sant leen bax gërem leen sant na ñepp gërem na ñepp wa salam mbokk ñu fi tew yépp ma ngi leen ñepp leen jaar di jité ci nuyo bi chef de quartier ak grand Wali Sambu Pape Lay Ndiaye parce que man dembu ma ngi informé Pape Lay Ndiaye wax ko mo ngi waxe tim dafa ne lu mu rafetlu la man ko nek mu ñu def dara ci koñ bi te yow bokko ci mo ngi waxe tim mu raflu ko lool di delo ci rek di sante moti timit dem ci gudila ko bu ko woy tim def na sambal lolou de heure bu ko woy bu de sambu lay dimanche matin tew xey nak bëgg na baya tew so mi baya da dem kaolak mais dal li mom donu lo xamni ñu koy solution aw baaxa baax parce que defal na tay walo d'accord mais defal na gëngu tay lu reuy parce que hôpital bi tay fi nga def relé ak hôpital bu mag bi hôpital bu mag bi sax dañuy jël ay malade légui am ñoo dañuy bay hôpital bu mag jégé ko lolou ñu fi kon hôpital bu mag hôpital bi gëm ñu gëni seen bop muy ndamu walu ndamu gëngu neew aw nak li ngi koy ñaanal moy li mu sumbu ni yalla ko yalla agale te bañ ko waxe dim dafa lam wax moy manum ka yex yek yu melno bu ko ke dem ko tel wax makay tela def wa parce que li mu def ni ak jaamu yalla gu reele lepp lu mu ci sentu nak yalla mo na parce que nit ñepp fi ñew kenn ku ne xol toy na tay te kenn ku ne yaangi ñaan kon li ngi ñaan yalla nako yalla agale te li nak sumbu la ci ñeneen ni parce que sumbu ci ñeneen ni moy li mu fi def ni autorité yaangi fi gën ka kawé ay grade gën ka kawé ëpp ko li ñor defuñ ko kon mom bu démé bu am yéne ñu def ko wa walo gi defal ko wa gëñu yépp kon ñu bëgg di féliciter ko sant bu baax bu gëreum li nga xamna rek ñu walo yépp ñu ci dernière hour pour mëna ko jappalé ëlëk lu mu bëgg ñu taw ci
ñu ngi sant ñepp du gëreem ñepp mouvement bi nak mu tuddu mouvement and jappal aw cham ci goxam jëgën jëf yi nuyu ku ci nak ci turam ak santam man Wali Sambla tuddu nak secrétaire exécutif bu poste de santé wal di nuyu commencé sama nuyu ci délégué de quartier di ci tek wa mouvement Sigil Saskan di nuyu le personnel sanitaire bi nga xamni ni ñoo nek fi ci poste bi di nuyu membre secrétariat exécutif bu poste de santé de Walu ci sama frère Moussa Bey di le trésorier général nek sama ginaaw ak Momar Dien Ndaw nek le trésorier général adjoint ki top ci man nak Adji Adama Gueye yaram way xawu sutante motax teewu fi tay mais deugante nan téléphone néna mi ngi and ci di solidariser ci action bi ñuy def tay di wax rek ni santé ku nek xamna ni compétence bu ñu transférer la ci collectivité territoriale moy tay mairie moy yor santé ci gox yépp ñuy profito de l'occasion di gërem madame la maire aussi de la commune de Guinguenaw parce que poste de santé bi ci coopération lañ ko fi tabaxé digënté mairie ak italien yi ban ko tabaxé ba légui aussi lu jëm ci walu courant ndox mairie moko gaddu diko subventionner poste bi kon donc autorité municipale yi ñi ci def wayé xam nga santé dafa yaatu ginaaw cey soxlam bari motax mairie manu lepp bundé wut coopération c'est parce que dañu xamni mairie lamu atten lepp manuko motax ñuy wut coopération pour mu yok ci ndok bi mouvement bi en l'occurrence présidente bi Adji Awa Thiam comprendrait lolu jaarale ko ci ses représentants muy sunu frère Seni Thiam yek ni ginaaw malade yu fi jaar gisoon ni sunu salbe amna ci yu manké lal mu dadi am initiative bobu ak collaborateuram ni dinañ len équiper parce que ñetti madla lañ dan teural fofu di fi recevoir des malades ñi wutal ñu ñetti lal tek ci madla ventilo bi ñoni ko sax plafonnier yi amna mais des fois malade soxla ngalaw bo xamni plafonnier yi duko indi bi na nek buy taxaw bo xamni day mobile sal buñ ko soxla rek man ko fa yobbu installer ko fa lolo tax mu jindal ñu appui ñu koy gëreum diko sant parce que aussi kula defal lu bax nga gëreum ko ñaanal ko ñepp ñi fi def lu bax aussi du tay la commencer ñi ngi leen di gëreum di leen ñaanal yalla mais tay geste bi mo tew ñu koy médiatiser donc day jaadu kiko def ak ñi mu andal def ko xamni ñu nit sant nañ leen gëreum nañ leen ñi ngi leen di ñaanal suñu borom lu ñu man ren man deen lu ko ëpp parce que aussi santé dafa sacré mëno wax développement ci waxo santé mëno wax développement ci waxo éducation donc ñaari pilier yoyu nga xamni ci lig ngeena ngank développement lañ bok képp ku ci jappalé sa askan jappalé nga sa gox té lolu geste bi daf ci bok ñuy ñaan vraiment yalla yenen topat yi té ñikoy defit yalla gën lañ ko manlo motali leen seeni mebet banu gën ko man je pense que pour gattal baña guddal sama parole fofu la koy yemalé di gërëm di sante di djéglu parce que wax yombul peut-être que amna luma waron wax faté ko ngén motilin mako ci sen xel bu rafet xayna peut-être djoumna ci lima wax aussi ngén djubantil ma ci xamni do won yéné donc voilà ci gattal dal fofu la yemalé di jox la parole à l'ICP chef de poste mu wax au nom du personnel soignant bu ko défé ngén def remise symbolique bi maintenant ñu mëna clôturer la cérémonie par des prières ma ngi nuyu d'abord délégué de quartier bi di nuyu délégation bi and ak mouvement bi nga xamantene délégation ñom la yëkëti indi leen fi tay ci poste de santé de Walo di nuyu sama CDS muy président bi secrétaire exécutif bi di tonton Wali Samba ak ñi koy jappalé ci liggéey bi muy Momar Dien Ndaw ak le trésorier général muy Moussa Bey ak tata Adama Gueye mi nga xamne tay ñu koy ñaanal yalla yëkëti ko ci jamm man nak ma ngi tuddu Mati Diouf man may ICP fi ci Walo
di nuyu sama bajanu gox yi fi nek ak personnel soignant yi fi nek ñep. Man nak nimay commencé sama waxtaan moy fi dañ ci sonnon torop moy ci problème fuñ teural malade ndax bo len xolé ñun ñett lal rek lañ amon ñett lal yi mu metti won torop ci la doon tégglé presque ay ñaari nit ñett nit ay xalé dama ko doon tégglé yalla def ben jour malade yi bari fi torop bari fi ba case ba la nek né sax dañ fa daan teural ay malade ndem ci yalla Babacar Ndiaye yalla nako yalla yeureum mu and ak tonton Wali bobu ñu équipe bi Moussa ñom ñoguñ ak Mamadou Diendaw ci la len wowe automatiquement lepp luñ li nga xam dañ ko jappon rek dañ ko baye ñew ñu dem marché dal di jënd ay matelas ñew ouske sur le sang pour maladie mën ci teud ñu teural di ci teural maladie ndax santé dañuy wax chaque jour so amul lo liggéey da ngay liggéey avec les moyens de bord ñun nak duñ ay savant duñu dara yalla rek mom moñu dimbalé ñu nekk fi ak nit ñu bax ñi comme tay niko tata awacham défé indil ñu ay matériel ak ay médicaments ñun ci loolu lañuy liggéey ku ne xam na santé matériel médicaments so amul lool do dem lo am xam xam do dem kon nak tay bu amé initiative bi tata awa ñew jëndal ñu ay lal comme ça malade di ñew di teud ci lal yi di def ko malade ci hôpital Sénégal yépp ñu dañ ci contane bu baax di ko sante du ko gëreum di wax nak mouvement bi mo xam de lim ci bëgg yalla nako yalla defal ñu ko koy ñaanal bu baaxa baax di remercier bu baax nak sama équipe soignant fi nek muy sage femme Béatrice Samba di remercier tamit sama adjointe awa ak staff bi fi nek yépp ma ngi leen di remercier ndax ñom tamit dañuy japp ci liggéey bi suba ak ngoon ñu ci suma fi nekké suma fi nekul poste bi mi nga dox di remercier tamit le CDS liñ mën yépp ñu koy def gis nga malaay ñom ñoo décor cassé wu ba jënd ko ñu koy def kon nak ma ngi leen di remercier bu baaxa baax di remercier tata awa tamit diko remercier bu baax yalla nako yalla defal jamm dal ndax li dafa neex ndax nga nek ci dekk di servir dekk bi lolou dafa neex te ñepp ci contane ma sha Allah kuko deg rek contane ñu koy ñaanal yalla defal ko jamm ma ngi remercier tamit sama mak Samba ndax occasion la tay ma remercier ko ndax occasion melni dafa xawa jafé na te tay rek lama ko yalla may ma koy sédel ñepp mom ci seen kër la nekkon di jang Samba mo ngi ni amul lepp lu ma dafa jappalé bu ma jappalé wul amul billahi munu mako fay nak fayumako ndax defaluma len dara ko xamné santé dafa metti bëgg ko bolé ak sey bëgg ko bolé ak lijeenti sa fami mais ma ngi len di remercier ñom tamit ñuma jappalé lañ Samba ba légui bayiwuma suma posté dara sama page Facebook sax daf may wo né ma mati li ngay def def ni li ngay défé def ni comme ça ma ngi lay remercier di remercier sa fami yépp jappalé nañ ma bu baaxa baax. Merci beaucoup. C'est bon. À l'allume.